نفعني خير الله قبل في الدري بأهل بدر نسود القدر نفعني خير الله في النكار كل أسني جرور مكار علمني رحمن في سفينة بأنني قديم ذي المدينة بلاني لا لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أسبأني الله في غرمزا قبل مبارزي وأني قلبزا أهل الفزاوة ترن بسلام دوم وليس يدرك بالأكواب تيار أهل الفزاوة ترن بسلام دوم وليس يدرك بالأكواب تيار كابل وزال غلو زير قد بلو وكلهم سرور نور وأسرار قلبي لو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى ونور جرار يلوم جسمي عذابا في الجلوس بلا علم ولا حمل ونفس قرار ما زال للخير يدعو ويشكو ولسادة دهبا والخرار ينام والذيك rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di leen sargal ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale di sant Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou Khadim Rasoul di nuyu Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo woote bis bi te jox ñu kàddu gi nag kàddu gu ñu bett la ndax wax dëgg yàlla waajuruñ ko woon te it xam naa lu diis ñun la ndax wax ci turu mbokk yi moom dana nekk loo xam ne ni lu ñuy tëlee lay doon ndax ñu ko gën a man foofu ñoo fi nekk gën ñoo xam mbokk gi ni mu tëddee doonoon mën a wax joo xam ne xam naa liñ fi nar a wax looloo ko gën a tege ci yoon waaye nag da di ndigal moom fu mu jógee rek kenn mënu ci teg dara lu dul jëfe ko rek moo tax ñu jëfe ndigal li waaye xam naa ne lu ci dëng ci wax rek nee nu ko jéggal ndax waajaluñu ko di nuyu njabootu Serigne Fallou Sy ji nga xam ne moom lañ dippee bis bi te lépp itam duggaat ci li tax ñu jox ñu kàddu gu muy diggante ak mbokk ak jokk ak mbokk
ak rafetal ko te suñ borom digal ñu ko. mbokk moom dafa doon loo xam ne dara gënu ko foor ci àdduna te ku ne xam na ne àdduna loo mën a nekk ci ay xat-xat boo gestoo say mbokk ngay njëkk a gis kon nag rafetal ko ak di ko jokk dafa doon lu war loo xam ne ni kenn ku nekk war nga koy def te boo demee ci suuratul Rahd di nga fekk suñu borom di wax ne walladina yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaika lahumul ahnatu wa lahumul su'ud daar kon mbokk lu suñu borom fonk la lool digle ñu koy jokk te ku ko dagg itam dégg nga lam ci wax muy ay daan yoo xam ne suñu borom teg na ko sa diggante ak yow mi nga xam ne yaa dagg sa diggante ak mbokk kon nag kàddu yi ñu yëkkati dañ koy tàmbalee ci wax ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay mbokk te sëñ Abdou Lahad mi séq ak ñoom lu rafet di ko doxal saa su ne ndax moom jamono ju nekk képp ku xewle gis nañ taxawaay bi muy taxaw ci ñoom ak it digganteem ak ñoom rataxal ku mu koy rataxal bis bu nekk ak wax dëgg yàlla ay jëfam yu rafet yoo xam ne ñëpp ñi fi toog ci jotaay bi mën nañ koo seede te loolu li koy wane rek mooy xam na ne jamono ji xat na Ndakaaru itam xat na waaye ñëpp dagg nañ seen yitte ñëw fekk su ko ci bis bi mu woote ku ne xool ne baas bi ñi fi toog ñëpp ay mbokk lañu te kenn ku ci nekk da ngaa dagg sa yitte ñëw fekk si ko ci bis bi ànd koog moom loola wane ne na digganteem ak nit ñi rafetal na ko te mi ngi koy dox saa su ne ndax nit ñi moom képp ku nekk xam na ne fu leen waay yem rek fa leen lay yem waaye moom bu nit ñi jógee fekk si ko tey jii ci bisam bi ak nit ci taxawee xam nañ ne digganteem ak ñoom rafetal ku mu koy rafetal bis bu nekk moo waral ñu jug ñëw fekk si ko fii kon nag si Abdou Lahad mbokk yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal ci bis bi di ñaan suñu borom yokku laa taxawal ba nga nekk koo xam ne da nga ëllëg di ci biir da nga nekk ci mag ñi nga xam ne dañuy nekk ci kanam lislaam bokk ci mag ñi nga xam ne dañuy eggale mission bi nga xam ne moom la fi njabootu Serigne Touba gépp doon taxawee yàlla na suñu borom boole la ci mag ñooña ba lépp loo xam ne nii bëgg nga ko liggéeyal sa maam nga liggéeyal ko ci nam gën a rafetee da nga am ci ngërëmul Serigne Touba loolu lañ lay ñaanal ndax yow moom nit ku baax nga li nga ko waxee itam ci diggante Serigne Cheikh Seye ak sama waajur Mouhamad Nazir Touré loola itam lu dëggu la lu wér la liñ ci xam rek loo xam ne mën nañ ko fee wax ba ci tooli Serigne Souhaïbou bu yee nga xam ne moo nekk ci département Kaffrine jamono bi góor gi nekkee foofu préfet moom moo ko lijjanti woon ba teg ko ci loxol Serigne si Ahmadou Mbacké Souhaïbou loola mën naa ko seede seen diggante ñoom ñaar muy suuf soo xam ne moo ko lijjanti woon Serigne Souhaïbou bu foofu noonu ci département Québec Kaffrine kon nag moom bu mbokk gi jàllee sax xalaaxa bi ak relation bi nga xam ne am nañ ko ñoom ñaar weesu na foofa xëy na sax man li ma ci xam du bari waaye ni nga ko waxee noonu la amee kon nag mbokk yëpp ñu ngi lay sant si Abdou Lahad di la gërëm di ñaan yàlla comme ni ma ko waxee woon léegi yàlla na suñu borom àggale sa yéene li nga bëgg a liggéeyal sa maam nga liggéeyal ko na nga ko bëgg a liggéeyalee ñëpp kontaan nañ ci yow ñëpp bëgg nañ ci yow yow ku la xam-xam ne ci rafetal ak dox ci luy jokk ak mbokk rek ci ngay nekk ak itam ku ne xam ne la ci sa dëggu te dëggu dafa am loo xam dafa doon loo am solo ci doomu aadama te dëggu moom ñëpp mën nañ ko seede fu la waay fekk rek ci dëgg la lay fekk fu la dëgg fekk itam ak lu mu metti ak lu mu xat-xat ak lu jotaay ba mel itam da nga ko yëkkati wax ko loolu nag lu am solo la ñu ngi ñaan yàlla gën laa taxaw la taxaw boo xam ne nii bu kawe sa njort lay doon ci barkib Serigne Touba barkib Serigne sa maam Cheikh Souhaïbou jërëjëfati ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ci kàddu yi ndax wax dëgg yàlla waajaluñ ko xam nañ ni sax liñ fi wax moom daanaka mën nañu wax dañuy kebatu rek waaye nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu mbokk yëpp ñi fi teew ñëpp di ay mbokk ñu ngi lay sant si Abdou Lahad sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ñaan yàlla bis bii ñu teewe ko ay déwéni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw di jégluwaat bu baax ci kaddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam waaye tey kaddu yu ndigal rek kaddu yi itam jóge ci ndigalul sëriñ Abo moom sëriñ Falwa Sadié mi nga xam ne moo jiite délégation bi ci ndigalul sëriñ Mouhamadul Basir mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Falwa Sadié nga xam ne tey ji bis bi bërki dem rek la fi jóge dem Italie ngir taxawu ji màggalu soxna Fatou Issa gi ñu def ci Italie nga xam ne bu sañoon mooy jiite délégation bi tey ji ndax mbég moomu am ci mbir mi Sëriñ Abdou Lahad def
waaye ginnaaw bi mu demee itam ki nga xam ne mooy rakkam di jëwrinam di Serigne Abo wuutu ko ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk tey jii. Serigne Abo itam bi muy ñëw ànd naag mbooleem njabootu Serigne FallouAssa Dieye gépp kenn desul bi muy ñëw ànd naag rakkam Serigne Moudou Boussa Dieng moom Serigne FallouAssa Dieye ñëw na ànd ci délégation bi waaye itam Serigne Moudou moom Serigne FallouAssa Dieye muy Serigne Moudou mu soxna yëmm ñëw na ànd ci délégation bi waaye itam Serigne Maam Khadim Mbacké moom Serigne FallouAssa Dieye itam ñëw na ànd ci délégation bi waaye Serigne Maam Thierno moom Serigne FallouAssa Dieye moom itam ñëw na ànd ci délégation bi ki nga xam ne itam mooy Serigne Mbacké Madina moom Serigne FallouAssa Dieye moom itam ñëw na ànd ci délégation bi ak ki nga xam ne itam mooy Serigne Kosasu Lo moom Serigne FallouAssa Dieye ak man mi di wax ak yéen di Ibrahima Mbacké moom Serigne FallouAssa Dieye ak mbooleem njabootu Serigne Fallou gi nga xam ne kenn desul waaye itam bi nga xamee ne daje nañ ci ka soxna Ndeye war a départ itam mbooleem mbokk yi kenn desul ñëpp ñëw ànd ak soxna si ànd ak Serigne bi ñëw ci liggéey bi nga xam ne tey jii Serigne Sidi moom Serigne Modou Mokhtar nga xam ne tey jii moom itam dafa ñëw jëmmal jotaay bi ànd ak Serigne Abo ngir jëmmal li nga xam ne moom la ñuy def moom itam ñëw na ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh Awa Balla gépp nga xam ne kër Serigne Cheikh Awa Balla kër Serigne Modou Awa Balla lépp benn la ak mbooleem Daaru Muxti gépp ndax bi ñu duggee ci base bi rek daanaka mënoon nañoo bañ a lim ndax fekk nañ fi waa Daaru Muxti gépp ndax xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek mën na fee teewal njabootu Serigne FallouAssa Dieye waaye itam njaboot gi kenn desul ki nga xam ne itam mooy Serigne Djili Mbacké Kajoor moom itam ñëw na ànd ci délégation bi Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Koso Gànnaar moom itam ñëw na ànd ci délégation bi ki nga xam ne itam mooy Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Modou Kara Noreyni moom itam ñëw na ànd ci délégation bi nga xam ne ci kër ga la ñu fekk ànd ak ñun ak Serigne Abdoul Khoudous moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mbooleem njaboot gi nga xam ne kenn desut tey jii kër gi ñëpp ñëw ànd ak ñun ànd ak njabootu Serigne FallouAssa Dieye gi ngir mbég mu ñu am ci li nga xam ne def nañ ko waaye itam taalibe yi nga xam ne ñëw nañ taalibe Serigne FallouAssa Dieye yi nekk Ndakaaru ci njiitul Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Modou Fall ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak Serigne Abo ñëw nañ ci jotaay bi itam Pape Modou Fall itam ñëw na ànd ak Soxna Ndeye di wël réew Soxna Ndeye waaye itam njaboot gi ñi nga xam ne ñooy wël réew Soxna Ndeye moom itam nga xam ne sonn na ci bis bi lool tey jii këram la ñu départ ñëw moom itam ànd ak ay xaritam ak ay wëllëreem ak ay mbokkam ak ay am di jàmmam ñëpp ñëw ci njiital Soxna Ndeye Mbacké moom Serigne FallouAssa Dieye ànd ak Soxna Ami Cheikh Yaba ànd ak Soxna Ami Mbacké ànd ak ki nga xam ne itam mooy Soxna Mame Bousso Mbacké moom Serigne Ateex moom Serigne Cheikh Awa Balla ànd ak ki nga xam ne mooy Soxna Umul Xayri moom Serigne Modou Kara Noreyni ànd ak itam ak Soxna Ajara Cissé ànd ak Soxna Tabataay ànd ak Soxna Tuuti ak mbooleem njaboot gi itam kenn desul sëñ Ibrahima itam moom Serigne Cheikh Awa moom Serigne Maam Thierno Darou Manane ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ànd nag ñoom ñëpp muy Serigne Cheikh Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp bi mu ñëwee itam fekk fi xaritam te rakkam di Soxna Bali nga xam ne ni ma ko waxee léegi rek kenn ku nekk ci jotaay bi mën nga fee teewal njabootu Serigne FallouAssa Dieye yëpp kenn desul kon daal xam naa dañuy yemale foofu kàddu yu rek di jéglu bu baax a baax xam naa ne Serigne Abo ak Serigne Sidi moom Serigne Modou Mokhtar dinañ ñëw ci cant gi ak li nga xam ne dinañ ci agsi yëpp dinañ ci waaye suñu xol seet na bu baax a baax ñu ngi jégluwaat bu baax ci kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jóge fi bërki démb tey jii ca guddi ñuy màggalal soxna Faat Xiisa sëñ Basiiru dem teew fa ba sànq dama ne woon ko am ay ndaw yu mat ndaw jërul ngay dem waaye fa mu nekk ca tànt ba la ma woowaat sànq ne ma na nga àgg ca tànt ba teewal nu fa ñu koy ñaanal yàlla nag mu dem ak jàmm dellu siwaat ak jàmm yàlla yàggal ko fi lool ba mu àggale liggéeyu waajuram ndax yàqaluñu dara ginnaaw loolu it ma sant sama rakk yi nga xam ne nii ñoo doon jàpp ci liggéey ba mag si fii tey man dafa am nu ma sunu borom bindee mooy doon taalibe Serigne Touba rek duma ci dolli leneen waaye suñ doon taal àdduna muy tàkk sawara wi tàkk may jaar ci digg bi ne sëñ Fallou daan def laay wax rek dëgg rek laay wax moo tax ma sant sama rakk yi nga xam ne ñoom lañ àndal muy xale yi nga xam ne tey bu bis bi melee nii ñoom ñoo ko def taxaw ci lool sant it sëñ Maam Thierno ak Ibrahima ndax ñoom ñoo doon coordonné lii yëpp ba mel nii mu mel tey waaye di sant it Ndey Mbàkke bu baax ndax ñun waa kër sëñ FallouAssa Dieye yu góor yi biñ dajalee liñ dajalee ba noppi biñ ko tegee lim ci teg daa tolaat na noonu te ku nekk gis na ni mu tonne ci reer yi ak appel yeeg yëpp te lim def baayam la ko defal moo tax jërul woon sax tudd waaye nag ñun ay góor lañ
gor mooy ku fekkee lu baax rek dañ koy wax ak lu mu mën a demee kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm di sant nag ami Cheikh Yaaba mi nga àndal suñu xarit bi nga xam ne man ak moom kenn xamul kañ la woon di sant soxna mi Mbàkke ñi nga àndal ñëpp waaye dafa am seere su may seere rek muy ci Cheikh Abdoul Ahad mii moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ndax damay wax ne Serigne Souhaïbou bu fekkonte ne Serigne Touba du way juróom it nii mu mel bu ni melee fa góor yàlla yi naane lay naane ndax lim sàlloo mooy alxuraan waaye Cheikh Ahmadou Mbacke bu kenn xamul woon sëñ Fallou sa jéey ku toll ne Serigne Souhaïbou génn àddina mu ñëw ne ko kaay taxawal ma cër bu toll noonu ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke ni mu toll ci yoonu murit man de damay wax ne man na maa xam nit ku ko mag waaye mënumaa xam nit ku ko gën a baax mënumaa xam nit ku ko gën a gore mënumaa xam nit ku gën a bëgg Serigne Touba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke foo ko fekk rek Serigne Touba lay dox ba wàllu ko doomam ji tey di sëñ Abdoul Ahad li muy sant Mbacke li muy nekk surtout Serigne Touba foo fekk bàyyilaat da nga naan ndax kii sax Mbàkke la sant ndax ak taalibeem ak ay yaram ak i tegginam yoonu murit nag yoon woowu ku ci jaar xamal ne di nga àgg damaa ànd ak sama waajur bu baaxoo Serigne Fallou sa jéey xam naa Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir rek may dégg ñu agsi nuyu ko Serigne Moustapha suñu mbaxanaa ba nopp su jóot Serigne bi toog ma toog suuf Serigne bi Moustapha Saliou cër bu muy jox kilifa rek jël na ko jox ko sëñ Fallou keroog waaye ñu jóg di dem sëñ Fallou taxaw di ko xool ba yàgg mu jël ay dàllu Serigne Moustapha Saliou sëñ Moustapha Abdou Khadir wëlbatil ko sëñ Moustapha ni ko ay waa ji mu ne ko déedéet damaa ànd ak sama doom te di ko jàngalu taalibe ndax bëggumaa bàyyi ba ëllëg mu leen di gis defe ne yéen ay moroomam yéen sëñ Fallou si foofee la nekkoon te man foofu lañ nekk ñun tamit moo tax suñu gisee bàyyi laat mii mel noonu dañ koy ñaanal wér ñaanal ko gudd fan li ma doon wax sànq nag mooy loolu rek laa doon seere di nuyu Serigne Saliou nii nga xam ne tamit ñooy waa kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke yi di leen xamal ne ñoom lu ñu am Touba rek am nañ ko Daaru Musti tey bu waa Daaru doon wax ne dañuy jël mbokk di jébbulu kon tey kër Cheikh Ahmadou Mbacke googu la ñuy ñoo ngi leen di sant di leen gërëm may jël kàddu gi nag tey jii di ko jox sëñ Sidi mii nga xam ne mooy sama rak di doomi Serigne Modou Makhtar ndax bi bis bi amee ba léegi moom tamit wàccul benn yoon ci di ñëw di siyaare sëñ Khalil Lo ak sëriñ As Ndiobo mi nga xam ne suñu doomi bàjjan la ak ñi fi nekk ñëpp ndax su ma limee damay juum te fii koo xool rek am sëñ Fallou si jéey la ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di jox sëñ Sidi Mbacke mu àggale nag tàmbalee ci soxna ma yaboo soxna maam Mariam soxna maam Xari ba ci soxna Astou bi ak njaboot sëñ Abdoul Ahad gépp ak njaboot sëñ Saliou gépp ak sëñ Abdoul Ahad nee na sëñ Abdoul Ahad ci boppam sëriñ Saliou sëriñ Souhaïbou benn jëmm rekk la nu sëriñ Sidi Mbacke mooy seen jëwriñ kon nee na sëñ Moustapha nee na moo ngi jël kaddu sëriñ Sidi sëriñ Cheikh Saliou sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ak nee na ci turu ñetti kër yëpp ak ñi leen njaboote yëpp ak mboolem ñu aju ci ñetti kër yi nee na ñoom lañu teewal seen jëmm fii ci barab bi nee na kii di Cheikh Abdoul Ahad Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke da ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad waaye nee na ku nekk nag dina jël ci turandoom juróom ñaari jikko nee na ku ne xam ne Cheikh Abdoul Ahad mii oyof gi ak yaatu gi ak wàcc boppam ak tabe gi ak fulla ak fayda ak lépp nee na jëlee na ko ci turandoom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nee na matal na ko sëkk ndax waajuram Cheikh Abdoul Ahad moo ko yar def ci moom lépp nee na Serigne Sidi Serigne Saliou moo ko yar def ci moom lépp Serigne Cheikh Saliou Serigne Souhaïbou moo ko yar def ci moom lépp kon nee na ñetti ñooñu benn kër rek la
sëñ Abdoulaat daa woote woon ci Touba Belal woo Serigne Cheikh Say woo Serigne Sidi woo Serigne Cheikh Saliou woo sëñ Mor Jaxate ne ko sëñ Mawlu Jaxate ne ko yaay seenub seere dama bëgg ñetti kër yi nee na mel na ñetti birig yi ñu tabax ku mënta tàqale birig yi munoo leen tàqale de nee na loolu leneen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon nee na def nañu ko ba mu mat sëkk kon nee na bis bii sëñ Moustapha nee na sëñ Abdoul Ahad bu jëlee bis bi tuddee ko Cheikh Mamadou Fadal muy Serigne Fallou Assa Dieye nga xam ne digganteem ak Serigne Ahmadou Mbacké genn jëmm rek la woon nee na keroog biñ ko tàggee Serigne Fallou Assa Dieye nee na ci la mos a gisee keroog Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké rongañ yi génn muy bëti xéwal yi mu daal di soppiku toog waxtu woo xam ne waxut ak kenn nee na booba la xam ne ki fi bàyyi ko kenn la woon ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nee na bi fi Serigne Soy bu bàyyi ko biñ koy defar nee na lépp Serigne Fallou moo ko taxaw nee na ni jaay war a taxawee ab jarbaatam noonu la ko Serigne Fallou taxawee ñëw gunge ko taxawu ko lépp ba mu yegg bu gëstoo gis ko bu gëstoo gis ko kon nee na ñoom seen mbokk ga bi leen Serigne Touba boolee Thierno Birahim doxal nañu ko ba mu mat sëkk ah nee na ànd bi rafet na lool ndax soxna Say Jaxate soxna Faati Awa Balla ko jur soxna Faati Awa Balla Serigne Mor Awa Balla bokk ak moom ndey ak baay Serigne Cheikh Awa Balla kon nee na ñetti ñoo ñëpp benn lañu kon nee na loolu Serigne Cheikh Amadou Mbacké xam na ko bu baax a baax nee na sëñ Fallou xaritam la woon lool nee na fu gëstoo gis Serigne Fallou gis sëñ Ahmadou Mbacké kon nee na bis bii bàyyi laat di def ah nee na defal na ko njaboot gi yëpp nee na délégation bi nag ñoo ngi fekk ñu ànd ak soxna Momy Mbacké muy taaw Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk fii ci Ndakaaru nee na soxna Momy mu ngi ànd ak ay rakam soxna Maam Say soxna Baali ak beneen soxna Baali soxna Maam Xari soxna Maam Baali Buso Maam Xari ak soxna Baali bu soxna Ndeyloo ak soxna Maam Xari Mbacké ak soxna Maam Say Mbacké mi nga xam ne mi demeek baylaat ku ne xam na seen diggante nee na bu baylaat gëstoo rek gis na ko kon bu loolu jàllee Serigne Moustapha mu ngi ànd ak délégation bu mag muy Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Sohibou bu Serigne Cheikh bu Cheikh Sohibou ak Serigne Mamor Mbacké mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Djili Mbacké mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Modou Habib mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké kon njabootu Serigne Ahmadou gi yëpp teew na ak muy njabootu Cheikh Sohibou nee na ak Baye Mame Thierno Mbacké mu Serigne Cheikh Ahmadou kon nee na njaboot gi yëpp teew nañu nee na daayira yi jiitu fédération yi ñëpp teew nañu Ablaye Cissé ngi toog sëñ Ibrahima Diallo moo ngi toog sëñ Amadou Ba Serigne Cheikh Seck coordinateur fédération bi mbooleem daayira Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yi aju ci kër gi ñëpp seeni jëwriñ ñëw nañu fekk sa bis bu tedd bii kon nee na loolu li ko waral mooy jikkooy Serigne baylaat ku baax la comme pëseef la ñoom ñi ay magam fonk na leen teg na leen fi mu leen war a teg dese lu leen dara moom kon nee na ñoo ngi sant baylaat bu baax te di ko gërëm di ko ñaanal nag fi mu bëgg a yegg moom baylaat yàlla na fa yegg te bu ma am benn ndog ci barkeb Serigne Touba Serigne Cheikh tamit sant na baylaat cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem de waxtu wu ne moo ngi dox ci bëgg-bëgg ci Ahmadou Mbacké nee na li Serigne Cheikh bëgg rek ci la baylaat nekk lu yendu ci baylaat dana fanaan ci Serigne Cheikh
lu fanaan ci moom dana fanaan ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nee na loolu rek am solo nee na nit amoo lu dul sa waajur kon nee na ndax nañu xam moom moo ko boole ci Sëñ Tuubaa kon nee na ñoo ngi sant Baye Laat bu baax a baax di sant mbooleem sunu mbokk yi fi teew yëpp di sant Mbacké ak seex yi mbooleem doomi seex yi fi teew yëpp sëñ bi nee na mbokk yëpp ñoo ngi leen di sant waaye ñoo ngi leen di gërëm ndax lii ñu jëfal Cheikh Abdou Lahat nee na ñoom ñoo leen war a sant moom sëñ Saliou ndax mënul leen fay kenn ku ne bàyyi na yitteem nee na temps ni mu jafee ngeen jox ko ba mu mat sëkk kon nee na sant nañ leen gërëm nañ leen noo ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen ànd bi yàlla na sax ba faw nee na yàlla na sax ba faw nee na ñoo ngi sant bu baax sunu mbokkit njaxate yi ñu fi teew yëpp ndax ñoom ñoo waral lépp ku am kër ndey di nga am kër baay waaye comme kër baay am kër ndey kon ñoom ñooy sunu kër ndey noo ngi leen sant bu baax di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak ñi sant Buso ak mbokki Buso bi yëpp seen taxawaay mën na sëkk sant na tamit mbooleem taalibe yi fi teew yëpp ak képp koo xam ne jàpp nga ci bis bi joxe nga ci sa ñaq def ci sa doole leew ci defal Baye Laat rek nee na ñoom ñii lañ ko defal nee na seen jëmm yi ak jëmmi Baye Laat benn jëmm rek la kon lu ci waay def nee na ñoo ngi koy rafetlu ñoo ngi soññ nee na bu baax taalibe di leen sant ñu sax ci jaamu yàlla sax ci siraatal mustaqim ak jub nangoo liggéey nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa yu wér a wér te wattandiku lépp loo xam ne ay tere la nee na nanu sax ci ndigal yi bàyyi lépp loo xam ne ay tere la kon noo ngi ñaanal bu baax jàmbaari Sëñ Tuubaa murid saadix bi Cheikh Muntaxal Bachir xalifa général des mourides nee na liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi ma sumb muy njalbeenu liggéeyam muy université bi nee na moo ngi koy ñaanal yàlla na ko ci yàlla may ndam ñu fekke liggéey bi ba ñu fekke ubbi gi ci barkeb Serigne Touba nee na moo ngi sant bu baax mbooleem tarixa yi fi teew rawatina jàmbaari Seydi Hadji Malick bi ak mbooleem tarixa Seydi Hadji Malick yi fi teew nee na Serigne Touba li mu wax rek nee na li mu wax fa kullu wirdin yuridu murida li xaratillaahi walam yahida sawaawun limtawa ilal jilaali aw imtaami li Ahmad Tijaani nee na wirdu woo jël rek dana la jëme ci yàlla waaye nee na wax na ci masaalik ne li anna man xadima cheykhan mursida fa cheikhoho seytaanu ay su xasada képp ku jàpp sëriñ boo xam ne mooy jubal nee na seytaane mooy si sëriñ kon nee na kilifa mënta ñàkk nee na yàlla waxaan na ci alxuraan yaa ayyuha allazina amanu par bayit ittaqullaha wattaqoo ilayhi wasilata nee na ñun ñi gëm yàlla ragal yàlla nañu sax wut ci wasila waxaan ne waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarqu nañu sax ci buumu yàlla gi te bañ a tàqali ko loolay pays bi nee na kon nan jaamu yàlla te sax ci jaamu yàlla jërë ngeen jëf nee na kàddu yu waxoon moom sëñ Moustapha nee na ngir mu jottali ko ci njaboot gi ak turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak njaboot sëñ sooy bi yëpp nee na loolu la waxoon na ko jottali jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkab Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen may ñu ak dégguloo ñu ngi leen koy ñaan mboolem mbokk jullit moo xam ne ñoo tax nga teew ci jotaay bi ñoo ngi lay ñaan nga diglu ñu
Lamine ñoo ngi lay ñaan nga jiite déglu gi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Sohaybu muy Serigne ci muy suñum Serigne Touba tey jii ak ëllëg ñu jëm ñaan gi ñuy ñaanal ki nga xam ne mooy ki fi nekkal Serigne Touba ñu koy ñaanal ak yàgg ko wér ñoo ngi koy joyal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy suñum Serigne Touba ñu ñaan mu yàgg te wér ki nekk ci kanamam di jëwriñam ci yoonu Serigne Touba wi yàlla defal ko ak yàgg waaye ñaan ku ñu mën a ñaan ci kaw suuf ku ne rek ak ku ñu ko mën a ñaanal ku ne Serigne Cheikh lañ koy jaarale mu joy ca kooka ndax amuñ ko lu moom man daa araam may tudd kenn may tudd Serigne Cheikh di tudd keneen man loolu laa jaayante uma kenn ku may teg sama kanam di xool lenn Serigne Touba ëllëg tey ji ëllëg ga ñu jëm ku mooy Serigne Cheikh amut wax naa ko léegi ni leen yàlla suñu borom ñu sàkk yonent bi muy suñu rëy teef Serigne Touba mi nga xam ne amuñu dul moom tey jii bu ñu bokkoon toog benn jotaay Serigne Cheikh toog si Serigne Cheikh laa ñëw loolu laa gëm la lay kon ñoo ngi koy ñaanal yàgg ku ñu mën a ñaanal ku fi mën a nekk Serigne Touba rek mu jaar ci moom mu bokk Serigne Moustapha ñoo ngi lay sant bu baax yaa ngi mboolem sa rakk yi fi teew ndax boo fi teewee rek mel na ne Serigne Abdou Lahad may bopp kër ga teew na fi ndax amuñ lu dul Serigne Cheikh te ñun njabootu Serigne Cheikh gépp mànkoo nañ doon benn Serigne Abdou Lahad nekk suñu jëwriñ yow mii ngay jëwriñam ñu doog di leen diglu ci lépp bépp ndigal bu Serigne Cheikh di joxe ndigal lu Serigne Cheikh joxe tamit yaakaar naa bu xëyee du fanaan bu gontee tamit noonu kon ñoo ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bu ñu tuddee Serigne Abdou Lahad tudd soxna moom it tudd nañ mboolem njaboot bi soxna Bali Mbacké moom soxna maam Karim Serigne Abdou Lahad di sama jigéen Serigne Cheikh wet la maa moom bu ma ko tuddee mboolem ku mu bokkal day jigéen duggaat na ca loola waaye li ma waxoon léegi rek man bu may tudd Serigne Cheikh naan waajur bu jigéen ak yooyu xëy na li ma waxoon léegi liggéey bépp mooma waaye Serigne Cheikh am na rek lépp kon soxna tuuti ñoo ngi lay ñaanal li nga liggéey ci kër gi ci barkeb Serigne Cheikh ndax da ngaa am ndimbal wala yàlla booleeg moom kon yàlla na yàlla àggale sa liggéey suñ mbokki bopp yi nga xam ne ñoo fi teew ñu bokk ak ñoom Serigne Touba sëñ Sidim sëñ Modou Maxtaaram sëñ Saxo Balla jaar na fi léegi wax kàddu yi rafet yi mu wax dañ ci jukki ñaar rek Abdou Lahad Touré mbokkum sëriñ ndax ma ne ma Touré mu jur asubuso mu jur juri jax demee moom sa bàyyi ko loola waral sa kàddu gi ma Touré mu jur asubuso mu jur juri jax moom sa bàyyi ko suñu seex soo sànq maa ngi leen koy naan la damaa bàyyi lépp léegi juróom nijaay bi laay jàpp ndax foofu laa nekk kon kàddu yi cant yi nga jotal ci mbokk yi ni nga ko waxee mooy suñuy kàddu mboolem ko yow noonu ko suñu daa waxee mooy li nekk suñu xol ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm mbokk yi nag bu ñu ko waxee ñu bokkal suñu Tuubaa ngi ci waaye suñu mbokki bopp yi nga xam ne ba suñu Tuubaa di liggéey lii mu dul liggéey mbokk si na maam ñoo ko àndoon muy mbooleem doomi Seex yi fi nekk kenn ku ci nekk am xam nañ la mën nañoo jaar si tur waaye amuñ si gisaak nag cër bii ñu am muy cëru suñu Tuubaa ëppale muñ leen ci dara ndax suñu Tuubaa ak seen maam loolu kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm
taalibe yi tamit amuñ lu dul ñoom bu mbokk yëpp wéyee taalibe yi nekk ci kanam ñoo nekk ci ginnaaw kon yéen taalibe Sëriñ Tuubaa yéen taalibe Sëriñ si Ahmadu Mbàkke soxay bi nekk ci jotaay bi ñoo ngi leen di sant bu baax yéen dal ci taxawaay yi ñun nag waa kër Sëriñ Seex war nañoo góorgóorlu bu baax xam na ne am nañ kenn amut am nañ kenn amut am nañ njiit lu kenn amut góorgóorlu doo nga ñu war Sëriñ Seex joxañ nañ waxoon naa ko fii daaw waxaat ko si ab laata yi nii lépp lu muy def sëriñ ko ci Sëriñ Moussa topp Sëriñ Soxay Sëriñ Saliou wala Sëriñ Xaadim wala Sëriñ Abdoulaye Sëriñ Abdoulaye wala Sëriñ Moussa Sëriñ kon taalibe yi taalibe bi Sëriñ Abdoulaye taalibe Sëriñ Moussa taalibe ka ca gën a tuuti Sëriñ Mor May mi fi nekk na nga xam ne li ñu war mooy ànd doon benn xam ne kër gi genn la nañ maa ngi koo doon benn jàppale jëmmi Sëriñ Seex ji ab liggéeyam yegg loolu doo nga ñu war kon yéen taalibe Sëriñ Seex yi nga xam ne sëñ naa ko wax ñoo ngi leen di soññ loola ndax ñun doom yi la ña nga ca loola benn lañ te ñu am benn ngërëm bu ngërëm Sëriñ Seex kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen soññ Sëriñ Moussa ginnaaw bu ñu defalee kàddu cant yi ba mate noonu rek du ñàkk ñu jotal yenn waaye ki nga xam ne mooy lépp des koy mujj muy Sëriñ Fallu si soxna moom mi kebe ñun ñëw na fi léegi lañ ko war a wax lépp wax nañ ko ca teewaayam te ñi ko fekk woon nañ ci jotaay bi kon foofu mu jaara soxna Xarim Mbàkkem sëñ Mudu Mbàkkem Daaru Rahma Daaru Manaan Baay Faal yi nañ may ak digloo tuuti soxna Xarim Mbàkke moom sëñ Mudu Mbàkke Sëñ Abdu Rahmaan maamam ak seexoo bokk lépp kon li ñu bokk moo ëpp lii Ceerno soog a ñëw ñoo ngi sant mboolem sa mbokk moo àndal soxna Bali Mbàkke Ndaam mboolem soxna May mboolem ko àndal ñoo leen sant bu baax cër bu ngeen moo jox bu ne yeyoo ngeen soxna maam say tamit foofu lay dugg ndax day léppam day Ceerno cër bu ñu ko ci mën a jox bu ne rek yaakaar naa war na suñu diggante waaye soxna Ariétu Sarr di soxna suñu baay Sëriñ Moustapha Sarr di taalibe bi Sëriñ Seex di lépp Sëriñ Seex féetale maa ngi moom ma jël ab cër jox ko ci bis bi doomam Mohamed di ab taawam ak Luma ak Sëriñ ak Mayuna ak Laabee ñoom ñëpp ak maam Jaara ak seen soxna ñoom ñëpp a ngi fi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm leen war lépp def ngeen fee ma sëñ bi dër ca wile ca Tuubaa wi li ngara liggéey ba nu mel nu ne ay njabootam la moom ak njabootam ay gépp dañuy dàq ci sëñ bi kon cër bu war na ñoo leen di sant bu baax di leen gërëm waaye ki nga xam ne moom lañ tudd depuis bis bi muy Sëriñ Fallu sëñ li may wax Sëriñ Saliou wax na ko léegi Sëriñ Seex bi ñu ko tàggee Sëriñ Fallu ñun njabootam gi fekk mosuñoo gis Sëriñ Seex melokaan keroog ci ñaar rek laa ko gisee te sañ naa ko wax ci jotaay bi Sëriñ Cerno Juuf Lambaay maa ko tàggee wax 3 heures bu ma tey jàpp ba léegi dama koo fëgg ci buntu néegam ba sonn ubbiwul ma dem ci fenêtre ba fi ubbil ndaw li sëñ bi génn nam demee si Sëriñ Fallu nam demee si Sëriñ Cerno nu ko raw la demee woon Sëriñ Fallu keneen ñaareelu nit waaye Sëriñ Fallu da jaar bis bii ba ma ko daleew taxawal yàgg na waaye ren jii li ma ci am su ma koo am
Serigne Cheikh ñëw na ci kanam Serigne am sa mais dama ay yitte da laay dox si ay yitte yëpp yaa ci jiitu ndax mënumaa ñëw ci bis ba waaye dinaa ñëw ba nga xam ne am naa ko wax na ma tamit bu ma ko waxee ne ko suñu fan laa ko tudd ne ma mboolem kooku tuddee neex na ma waaye suñu fan mii da cee rawati lépp lu ab nijaay di defal jarbaatam ci ab taxawaay ginnaaw suñu soxla bi defal la ma wax ci lu bëree bëri ci ay taxawaay yoo xam ne ba mu koy taxaw metti woon na lool suñu seex bi ci kenn suñu fan bi doon ko gis amuñ kenn ku nga taxaw ko suñu baay ndax li tax ñun amuñ problème yi mooy sëñ Moustapha mii bu génnoon tey woote bu mën a woo billaahi bu gaaree ay camion day fees jël dañ ne day dugg ñëpp day njëbbalam lay yóbbu kon lépp liggéey sëñ Saliou sëñ am sut noonu sëñ Mor mii tamit noonu man ñun tamit noonu buñ jógee fii tey kenn ku ci nekk ba sa sëñ Abdou Khadir Male tool yi la jóge kenn ku ci nekk mën ngaa wax nii boo leen laajee tey kenn ku ci ne yaay programme noo xëyee suba dem peese ci sa gerte noo xëyee suba dem làggante sa taalibe yi daara ji loolu mooy lu ñu si jeex tàggati kenn ku ci nekk li ngay toog mooy yaa nga am problème mu dong yaa nga bàyyi ca àll ba ci luñ nekk suñ jeex buñ jugee ci loola ca ngeen ca tuddi taalibe ya dëj ya moom loolu rek kon taxawaay yëpp pare na ci suñ diggante sëñ am sa tu muy bëri gi dem la fa jógee kon ñun njabootu Serigne Cheikh wàccoo na ñun ñoo ci des ñu war mooy lii rek sant ko ja mbooleem koo xam ne Serigne Cheikh séq na ak yow teraanga démb ñu fas yéene xencu loola taxawu ko jëmbat suuxat diggante yooyu mu sax Serigne Fallou sa jéeg li mu demee ak Serigne Cheikh ci biir kër Serigne Cheikh turi Serigne Fallou dafay war a meññ dafay war a am njabootu Serigne Cheikh képp kenn ku ci xam nga yéen a ndax xam nañ ne cër bu mu jot tey ci di ko barkeeloo suñu sooy grâce à Serigne Fallou lu mu barkeeloo suñu sooy bu la ne alal di ko jënd Serigne Fallou mucc ca loolu li may wax ni ci kàddu mboolem njabootu Serigne Cheikh ak kàddu yu cant la ndax ba ngeen koy def bu ko Serigne Fallou def ñëpp nga ci daara ji wala ñenn ñi du kon bisam bii yooyoo na ko si kër Serigne Cheikh waaye yooyoo na ko njabootu Serigne Cheikh defal ko kon sëñ Abo waa nga sëñ Basiru ne ko njabootu Serigne Cheikh daa ngi yëpp soxna Ndey suñu diggante ma ak yow bis bi moom mënuñu su ko see wax sax ndax wax naa ko waxtu yàlla la yàlla defal ko yàgg ñu gàttal kàddu yi rek sëñ di la seeral suñu xarit bopp suñu baara Mbàkke mii moom sëñ Mamadou sëñ Fall bu mu tuddee sëñ baara nag sëñ Mourou Cheikh dugg na ci waaye sëñ baara moom mënut a dem baw moo dem bokk ni mu demee mënoon na demee sëñ kon muy noonu Pape Sarr maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal lii rek laa doon ñaan nga jaxasoo ci suñu tubaay ndax ba ñuy dajee yaakaar naa maa ngi yow la woon nga jàpp sama xarit boo xam ne ñu ko jàppee gën naa ci woon def ko loo xam ne moo raw ni ma ko def sax ñoo ngi ñaan ci barke si ñëpp ko si waaw yàlla defal laa ñooy sant ñëpp di leen gërëm si ñëpp am nañ mbégte lool di ko seedeel Serigne Moustapha mii nga xam ne mooy Serigne Cheikh ci taxawaay bi ak jàppale gi ci lépp rek sëñ maam Thierno Sarak ku dégg ko ci suba ngoon ñu ñuy woo sëñ Kosa mii tamit noonu kon yaakaar naa kenn ku ci nekk soxna Ndeye day mel ni yëfi sëñ Fallou maanaam
maanaam ngërëmu sëñ Fallu nga xeeñ moo tax saa su ne maanaam doo ko gëmee sax te ko noonu koy dox yàlla leen yàlla defal seen barke boobu mu sax te yaatu lool sëñ Moustapha ñoo ngi lay sant bu baax di gën a fedd li waat rek ndax li ñuy wax sëñ Fallu mën nañ ko wax sëñ Koso suñu sëñ Koso suñu ci nee na ma bi mu nekk opérateur économique am di def banque bi nekkoon kool turu banque financement bu ñu ko njëkk a defal mu àgg ci 11 millions suñu ko suba bu lijjanti boobu dugub la ak ñebbe kon diggante yooyu moo fi nekk kon lii du asaar ci ànd ñun kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla defal ñu ànd bi sax seytaane bañ ci dugg li war lépp ñu matale ko suñu digg yéen na suñu sàmm ñoom ko sant bu baax dañu gërëm moom bàyyam ak ni ñu ko waxee rek doom la ci kër gi di xarit sëñ Mahamadou Basiru moom sëñ Abdou Khadir yónnee na soxna Bali mun taxaa mbooleem ku fi jëf rek ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm te ñaan yàlla dafa la tawfeex ñoo ngi jéglu baax toogaay waaye tamit di am mbégte bu baax rek ginnaaw bu sëriñ gi wóyee taalibe gi wéy ñun amul ñu dul liñ dëgmal mooy élection kum neex ak dégg gi kum neex ak kum naqari fii laa ko waxoon daaw ne la engagement yi ma jël wala maa wax ci loolu sax damay sant mbooleem ku dëkk golf Parcelles di ab taalibe doy loo Sëriñ Tuubaa yaakaar amul ñu dul moom lii bu taxawee tey yéena lu mel ni yéena kon taalib yi nga xam ne yéena fi nekk ñoo ngi leen di sant baax ci taxawaay yi te ñaan ànd bi yàgg te sax barke Sëriñ Tuubaa suñu xalil loo ñoo ngi lay sant bu baax ajaratu ki ne cun maa ngi lay sant bu baax sama digg yi ñëpp xam nañ ko li ma doon mujj rek mooy ku di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekk li ñu dëgmal yàlla defal ko ci ndam ba mu rapporté waat mandaam muy ñaareelam ci barke Sëriñ Tuubaa loolu lañ koy ñaanal yal na ko yàlla defal di sant ñëpp te tey gërëm ñëpp tey jéggul lu baax lu dëng ci kàddu yi sëriñ si ci man la ñëpp dañ ne dama fàttewuma sëriñ am sotu la ma ko waxee woon rek mooy man maay moom mënta dem ba ma mënumaa dem bokk kon li ñuy wax rek waaw maamun soxna moomu Kébé sante naa ko nu ne wax naa léegi ne la sama digg ak moom ma bu géej amut yom waay te ku ci tëmb xamu foo jëm loolu laa leen wax léegi kon sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko te ñaan yàlla defal ko ak jàgg bu wér ci barke Sëriñ Tuubaa li tax kàddu yi mënta yàgg dañuy sëriñ si dañ fay yàgg te jotaay bi dana amaat kon ñoo ngi jégg lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.